bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada lam wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada lam wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi ne defal fajar jot ci waxtu wi dellu si nag ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci nunte ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. ni ñu koy baaxu ji defee fajaru dimanche mooy ànd ak yéen ci wa ma ataakum rasulu fa xusu tabarakallahu di ci ànd ak Sayid Saabix tabarakallah mooy préparé waxtaan yi ñun ñoo leen koy présenté i'daad Sayid Saabix wa taqdim aqukum hada. mbokk yi ñoo ngi woon ci bind bi weesu jullit mbooloo waaye jàng gis nañ la ci yonent ba wax sallallahu alayhi wa sallam ngir soññe ñëpp di julli ca mbooloo ma. mu ñëw nag ci jullit mbooloo ci jigéen jullit mbooloo ci jigéen loola boroom xam-xam yi dañu ciy indi ay hadis boo xam ne ma ngay wax ne sallallahu alayhi wa sallam def ne jigéen jullee ca mbooloo ma jullee këram daf koo gën. waaw andi na ci hadis bu fekkee ne julli siga day indi fitna min az-zinati wa tib kon jigéen buy julli ca mbooloo ma te bëgg am la góor ñay am day moytoo yóbbu ca mbooloo ma lu fa indi fitna ci wàllu taaram ci wàllu parfum. su ko fa naree indi jullee ca kër ga moo gën ci moom. jële nañ ci Abdullahi ibnu Umar mu ne yonente ba nee na laa tamna'u masajidallahi laa tamna'u nisaa an yaxrujna ila almasajid wa buyutuhunna xayrun lahunna. mu ne bu leen tere jigéen ñi ñu génn dem ca jàkka yaak jumaa yi julli ji ni ñépp. mu ne waaye jullee seen kër moo gën ci ñoom. mooy su fekkee ne dañoo bëgg a julli ji waaye nii ñuy mel buñ julli ji wut ñu mel noonu bu ñuy dem xew ni ñuy def rëdd seen bët yi rëdd seen lex yi tabarkàlla def boppam neen wala nga fa musóor goo yëf teg ca kaw tabarkàlla takk seen ndigg ay yëf xeeñoo ay yëf jëm ca jàkka ja yow da ngaa nar yàqu jullit góor ñi waaye julli ji woo. yonent bi nee na kooku jullee këram moo gën jullee ji jàkk ja. noonu ngay déggee hadiis bi kooku jullee këram moo gën jullee ji jàkk ja. waaye su fekkee ne dafa sol gu naturel mel ni ko yàlla sant ci muur xarkanam ma xamu muur yaramam ba mu des xarkanam beeg tenq yi sol lu yaatu te fat te yëg na ca jàkk ji la jëm kooku bu dee génn hadiis ba ñëwaat na mu ne laa tamna'u ima allahi masajidallah wal yaxrujna tafilaat tafilaat mooy xayru mutatayibaat. mu ne hadiisu Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonente ba nee na bu leen tere jigéen ñi jàkkay yàlla yi laa tamna'u ima allahi masajidallah jaami yàlla yu jigéen ñi bu leen kenn tere jàkk naan du ngeen fi dugg bu leen fi jullee âge bi nga am nangam déedéet moom daal li nga leen di wax nooy wal yaxrujna tafilaat mooy
bul xeeñ dara bu dara yëngu ci seew la silmaxa ga waxoon doom ja ba mu fayee waaw doom ji daa fay ñëw ci kër gi mu ne ko waaw lu xew moom silmaxa gi mu ne ko sama jëkkër nangam mu ne ko may ma ndox mu may ko ndox mu ne ko dellu mu ñëw mu ne ko teg demal jël sa saak te dellu mu ne ko lu xew papa mu ne ko dara xeeñu ma dégguma dara mu ne ko jigéen ju ne ci këram di sëy ne ci néegam romb jëkkëram dara xeeñu ko romb jëkkëram déggul dara bu xuloo moo tooñ waaye yooyu silmax gi bëggoon ci kër gi lañuy bañ ca jàkk ja jigéen ju dem ca jàkk ja dara wërta xeeñ dara wërta yëngutu waaw yooyu yëpp bu ko moytoo mooy fal yaxruj na tafilaat su boobaa mën naa dem ca mbooloo ma la fay xew mu di ko fekke tabarkalla yonent ba nee na alayhi salaatu salaam ci benn hadiis buñ jëlee ci Abu Hurayrata ayyuma imra'atin asaabat baxuura fala tashhad ma'ana al-isha al-axira mu ne jëpp jigéen joo xam ne dangaa xeeñoo parfum cuuraayu tekk say gonga tekk say goowe tekk say juxur mu ne maa ngi lay ñaan bul julli si gee yónni mu ne kooku moom julli si gee ndax kooku lim nar kenn xamu ko waaw moo tax julli ji ca mbooloo ma ci jigéen daa am charte mooy yi jigéen ñiy def bu ñuy dem ci ngénte ku ko def jëm ca jàkka ji yaa ngay tooñ yi jigéen ñiy def bu ñu jëmee ci kiir mbaam xew mbaa sax conférence yi léegi ku ko def jëm ca jàkka ji yaa ngi tooñ hadis boobu rawaahu muslim wa abu daawud wa nasaa'i bi isnaadin hasan kon su boobaa toog ca sa kër ga doo indi jenn fitna mooy la am ca hadis ba jëloon ci ummu xumayd asaa'idiya ba mu ñëwee ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah inni uhibbu salaa ma'ak man de julli sa ginnaaw daf maa neex rek loolu la soxna sa waxoon yonent ba ummu xumayd mu ne ko man de julli sa ginnaaw daf maa neex ndax li may yëg ma julli sa ginnaaw du ma ko yëg fenn fa xaala qad alimtu yonent bi ne ko loolu day wax nga dëgg xam naa ko wa salaatuki fi hijratiki xayrun laki min salaatika fi masjidi qawmik mu ne ko waaye jullee sa kër moo gën julli si jàkk ji jullee ci sa jàkka koñ moo gën jullee ca jàkkay mbooloo ma mu ngoog loolu tam hadiis la buy wax jigéen ñi kon su demee ba agsi fii li muy tekki mooy am na col yoo xam ne kenn du ko sol wuti jàkk ja mukk ku bëgg a dem jàkk ja yëgal ni jàkk ja nga jëm ku bëgg a dem jumaa ja yëgal ni jumaa ja nga jëm waaye jëm jumaa ja mel ni ku jëm Sandaga jëm jumaa ja mel ni ku jëm marché asalem jëm jumaa ja mel ni ku jëm cim xew wala ngénte mbaa yu nu demee yooyu bokku ci mu ngoog beneen tomb bi mooy jullee ci jàkka ju sori ak jullee ci jàkka ju jege jullee ci jàkka ju sori ak jullee ci jàkka ju jege jàkka ju sori sopp nañu bu fekkee mbooloo mu bare ñoo fay daje dem ca jàkka jooju bokk na ci liñ sopp Abu Musa radiyallahu anhu nee na yonent ba nee na sallallahu alayhi wa sallam inna asama annaasi fi salaati ajran abaduhum ilayha mamsha mu ne ki gën a rëy ay tuyaaba ci julli mooy ka gën a sori fu mu jóge bi muy julli si waaw ka gën a sori fu muy jullee fi muy jóge bi muy julli si moo tax ndeysaan sama xarit ba dëkkoon ci Padoa commissaire Diallo daan jógee Padoa di julli si jumaay Jëppal waaw ndeysaan
commissaire lu mu doon mu ne ma su may julli fii li may yëg ci mbooloo mi fii ñëw jàkk yu bari bu ma fa jullee du ma ko yëg commissaire Diallo mooy papa yi Aline Badara Diallo technicien waaw sunu xarit la woon tubarkalla commissaire Diallo yal na ko yàlla yërëm tubarkalla waaye daal loolu la daan wax loolu lay yëg bu jullee ba noppi nag jaar kër ga waaw jaar sama kër jaar googu nga xam ne day neex ndaw ko ndaa yi ala kulli xaal loolu la daan wax yonent bi nee na inna asama annaasi fi salaati ajran abaduhum ilayha mamsha jaabir nekk li mu wax ne xalatil buqaawu xawla al masjid fa araada banu salama an yantaqilu ila qurbi al masjid banu salama dañoo gisoon ci jàkka ji li ko wër am ay terrain yu vide terrain yoo xam ne kenn dëkku ca waaw ñu ne ñoom dañoo bëgg a toxu si ci terrain yooyu jënd ko ndax ñu jege jàkk ji information bi sallallahu alayhi wa sallam daal di cay jot bi ñu jullee ba sëlmal mu ne innahu balagani annakum turiduna an tantaqilu qurba al masjid qaalu naam ya rasulallah qad aradna dalik fa qaala ya bani salama diyaarakum tuktabu aathaarakum aw aathaarukum alayhi salaatu salaam bi information bi ñëwee te wax naa la boroom xam-xam du noppi boroom xam-xam du noppi ndax loo noppi rek gaa yi daganal ko parce que noppig boroom xam-xam day légaliser jëfi ku xamul noppig boroom xam-xam day légaliser jëfi ku xamul waaw bari waa na ñoo xam ne li ñuy def li ci nit ñi noppee tax ñu ne kon dara nekku ci boroom xam-xam du noppi yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu déggee information bi dafa àddu mu ne leen dégg naa ne da ngeen a bëgg a toxu jege si jàkka ji ñu ne ko waaw loolu de leen bëggoon mu ne yaa bani salama bu leen toxu ndax dañ leen di bindal seen jéego yi ba ak si jàkka ji bindalaat leen ko ba ngeen àgg seen kër alxuraan mu ne wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum mu ngoog loolu la yonent wax banu salama cheikhaani nekk li ci hadisu abi hurayrata bi weesu woon ñu jële ci ubay ibnu kaab mu ne salaatu rajuli maa rajuli azka min salaatihi waxda wa salaatuhu maa rajulayni azka min salaatihi maa rajul wa ma kaana akthar fa huwa ahabu ila llahi taala yonent ba nee na sallallahu alayhi wa sallam jenn waay ju julli ànd ak jenn waay moo ëpp tuyaaba muy julli moom dong mu ne jenn waay ju julli ànd ak ñaari waay moo gën mu julli ànd ak jenn waay dong mu ne nu mbooloo ma gën a baree julli ga ëpp fa tuyaaba nu mbooloo ma gën a baree rek julli ga tuyaaba ja gën a bari mu ngoog loolu tomb la ba am solo ci bind bi kon jullit mbooloo ci jàkka ju sori ja te mbooloo ma gën a bari mu ëpp tuyaaba julli ci jàkka joo xam ne mbooloo mais moo gën a bari mbooloo mi waaw lu am solo la mu ñëw ci ñetteelu tomb bi mooy istihbaabu sa'yi ila al masjid bi sakina mooy sopp gu ñu sopp kuy dem jàkka mu dem bi sakina maanaam mu dem ci dal bul samp saw xel bul mel ni kuy kurus kuy dem jàkka day dem bi sakina maanaam dal dox ndànk wal waqaar doxu wageel buy bicc say loxo
bul gestu fu nekk bul wéeri waaye samp soo xel di dem dañ koo sib ndax saa boo déparé jëm ca jàkk ja yaa ngi ci aj tey kuy julli ba baa ngay sëlmal génn jàkk ja Abu Xataada nee na baynama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam sami'a jalbata rijalin falamma salla qaala ma sha'nukum qaalu ista'jalna ila as-salaa fa qaala fala taf'alu alayhi salaatu salaam dafa di julli dégg benn bruit waaw benn bruit kiti maanaam kuy daw tëfër dóor daal ya tappal ko ñëw bokk ci julli gi bi mu sëlmalee mu ne ma sha'nukum lu xew ñu ne ko dañoo bañoon julli gi raw ñu moo tax ñu samp suñu xel daw di ñëw mu ne fala taf'alu bu leen ko defati lisaan fala taf'alu bu leen ko defati isa ataytum as-salaa fa alaykum as-sakina fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu waaw mu ne su ngeen di ñëwati jàkka na ngeen ñëw ci ak dal lu ngeen fekke ca julli ga ngeen julli ko ànd ak imaam lu leen ca faat ngeen mottali ko lu leen ca faat maanaam loo ca xam ne fekkewuloon ko bu imaam sëlmalee ngeen mottali ko waaw rawawu Cheikhaani loolu mooy waral boo ñëwee jàkk ji fekk imaam toog nga kàbbar toog boo fekkee mu rukkoo nga kàbbar rukkoo boo ko fekkee taxaw nga kàbbar taxaw boo ko fekkee sujjóot nga kàbbar sujjóot léegi nag bu sëlmalee nga konte ñaata rukkoo nga am rukkoo yi nga fekke mooy rakkaa yi nga fekke waaw bu sëlmalee nga jóg daal di koy mottali mu ngoog ñu jële ci Abu Hurayrata ba tey radiyallahu anhu mu ne isa sami'tumul iqaama famshu ila salaa yonent mu ne bu ngeen déggee ñuy liqaam na ngeen daal di dox jëm ca julli ga waaye nag wa alaykumus sakina wal waqaar wala tusri'u fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu mu ngoog mu ne bu ngeen déggee ñu liqaam na ngeen daal di jóg nag bàyyi la ngeen jàppoon jëm ca julli ga def ko ci dal ak ci respect mu ne bu leen daw lu ngeen fekke julli leen ko lu leen raw fay leen mottali leen ko mu ngoog mooy kon fi ngay fekk ci julli gi danga koy jàppe sa njëlbeenu julli fa yabni alayhi fi l aqwali wal afaal waaw am na ñu jàpp ñun lañ jàpp ñu ne boo ñëwee julli li nga fekke da nga koy jàppe sa njëlbeenu julli bu ko defee bu imaam sëlmalee nga mottali la des tabaarkalla am ñoo xam dañ koy jàppe seen dernier julli la ci des ñu des ca waaye bee mooy fa atimmu mooy nga jàppe li nga fekk ci julli gi si njëlbeenu julli ñenn ñi dañ koy jàppe seen dernier julli maanaam su imaam sëlmalee rakka bi nga fekkee wutoon jëf ya ak wax ya tabarkalla nga tabax ca maanaam nga jokk ca imaam ngi julli suba nga ñëw fekke benn rakka moo la faat rakka bi la faat dafa am faati ak saar ca kaw lañ ko jàng boo jógee yow tam nun koy def tisbaar da nga koo rate ñaar rakka nga fekke mu des ñaar bi imaam sëlmalee nga jóg bu fekkee da ngaa jàppe njël beenu julli gi kon ñaar rakka yi nga indiwaat faatiha rek lay am waaye boo ko jàppee nag faqdu da ngay fay kon ñaar rakka yi nga fekkut bu ci nekk da ngay jàng faatiha ak saar loolu moo tax nga dégg addis ba ne faqdu benn addis ba ne fa atimmu
waaw loolu xàmmee leen baax na loolu tabarkalla di topp Iran Ndao dina tax nga xàmmee ko ci waxtaan yooyu muy waxtaan ca Sen TV jëmee ko ci jullegee ci aju ñu ñëw ci beneen tomb bu am solo mooy taxfiif istihbaabu taxfiifil imaam maanaam sopp nañ ci ilimaan muy woyafal julli ga sopp nañ ci imaam bu jiitee mu woyafal julli ga bil ma'muumiin Abu Hurayra nee na Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na isaa salla ahadukum binnaasi falyuxaffif fa inna fihim ad-da'if was-saqim wal-kabir fa isaa salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a rawahu al-jamaa waaw nee na Abu Hurayra nee na Yonent ba nee na ku jiite yi ci yéen nit ñi na nga woyefal mooy bu doon ajjuma bul jël lu mat waxtu di ko xutba loolu dafa gudd waaye boo jullit bul jël saar woo xam ne toll na ni xujuraat wala ni fatxi bëgg ko faa def mu ne dafa gudd yonent bi mu ne ku jiite ci yéen na woyefal waaw tabarkal maître Babou nee na bokk na ci waxtaan yi li ko ci gën a amal solo nee na tomb bii mu ne ndax ñiy liggéey ci heure di dem ci heure di dox ci heure bu ñu dégg hadiis bi daañu xam ne yonent bi ku nite la sallallahu alayhi wa sallam nee na itam ku jamono la ba jamono du ko raw mën na ko wax nga dëgg ndax yonent bi dafa wax ne fa inna fiihimu daif yow mi jiite guddal am na koo jiite koo xam ne kii taxawaay bu yàgg arrangé wu ko yow mi jiite am na koo xam ne kii rukoo bu yàgg arrangé wu ko waaw te ñaar yooyu dafa métti bu yàggee ci koo xam ne kii daif la dafa néew doole màggat na ba mënatut daanaka nga ne waaw yonent bi ne déet yemu ci sax wa saqim am na ku feebar mi ngi feebar boo xam ne bii bëggul taxawaay bu yàgg peut-être rhumatisme wala yenn xeeti feebar yooyu docteur waaw docteur mon colonel Bodian am na ci koo xam ne kii kabir la maanaam dafa mage ñett ñi ku ñu julli ci sa ginnaaw bu guddalee julli ga diisal ko lor leen beneen addis ba teg sax wasal xaaja mooy koo xam ne kii dans 30 minutes wala 40 minutes dafa war a décoller avion baa ngi koy xaar mu ne nag koo xam ne ki jiitewoo kenn waaye sa julli gi yaa xam bu la neexee benn rakk bi nga fanaan ci cey allahu akbar moo tax diine l'islam moo civilisé moo neex Anas wax ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne inni la adxulu fi salaati wa ana uridu itaalataha fa asmaa bukaa as-sabi fa atajawwas fi salaati mimma alam min shiddati wajdi ummihi min bukaayi waaw hadis boobu Anas sa ko nettali mu ne yonent bi alayhi salaam nee na daana dugg ci julli fas ko yéene guddal ne julli gi moom dama koy guddal nee na mu tàmbali rek moom alayhi salaam mu dégg xale buy jooy mu dégg liir buy jooy waaw nee na ma gàttal julli ga changer position léegi guddal laa bëggoon dégg naa xale bu jooy léegi nee na ma daal di koy gàttal ndax ni ma xamee ne yaayam bu sañoon sëlmal ba nax doomam allahu akbar droit de l'enfant ngoog ju réeréeré droit de l'enfant ngoog professeur Djibi waaye droit de la femme ngoog encore ci biir julli gi libérer la femme libérer l'enfant te boobu mi ngi ci biir julli gi sallallahu alayhi wa sallam mu gàttal julli ga woyafal ko sëlmal ndaw sa génne ween wa jox doom ja mag-magal mu noppi ay bu fa nekkoon tabarkalla di guddal rekk di guddal na waaja demoon ca Musdalifa
di fa tari suratul fathi tabarkalla gaa ñaa nga doxee ñoom docteur Ablaye Lam ñu nga doxee ndeysaan ca Arafat sonn lool aksi li xaamal waa ji mu dal suratul fathi waaw di ko jàng-jàngin woo xam ne tabarkalla neex na ca moom waaye ñu dopp ci seen ginnaaw xam nañ ne melut noona mbokk yi yonente bi alayhi salaatu salaam li muy wax nii te di ko jàngale am na solo lool ci pénc mi am na solo lool ci pénc mi moo jiitew nit tabarkalla woyafal soo julli yow dong nag nu la neex julleel mu ngoog bunta la boo xam ne bu nu yàlla mayee nu dund ba déglu ko ñaar ba ñetti yoon danañ ci dellusiwaat ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala kon sunu bindu tey loolu la woon mooy teewaayu jigéen ñi ci julli mbooloo sopp nañ julli ci jàkka ju sori ja bu mbooloo ma gënee bari kuy dem ca jàkka ja mu dem ci dal imaam mi jiite mu woyafal ndax bàyyi xel ñi ne ci ginnaawam jërë ngeen jëf tabarakallahu ci déglu bi waaye jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo waxtaan wi jeexut dañoo ak suñu ko war yëkkatee ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw seen i këyit bëgg leen firiñ fànceel xibaar yi ci tubaab firiñ fànceel leen ko ci wolof ñu ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara naan da loon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu